ginnaaw ba soxna si di soxna Zahra Iyane Thiam nekk mandataire am waxoon ni Amadou Ba noppi na ngir waxtaan ak Ousmane Sonko jiitu woon na ko itam Madiambal Diagne taskatu xabaar bi itam waxoon ko Amadou Ba génn na dëggal ko dafa jaare ci page Facebook am bind fa kàddu yii mu ne daal ci lu fës gis naa ne daal Ousmane Sonko namm na sama jëmm ju xeebu ji loolu daal fës na ci ni muy doxee daal mel na kon namm na sama jëmm ju xeebu ji te nag loolu lu jaadu la namm gi ma namm ak itam bëgg a toog man waxtaan loolu daal seeniwu ma ba tax na kon maa ngi koy xamal ne nangul naa ko la muy sàkku mooy ñu amal débat public boo xam ne débat contradictoire lay doon ba tax na sunu ay équipe ñaari wàll yëpp muy man di moom sunu ay équipe kon war nañoo nag liggéey taxaw ci xool yan modalité la ñuy amale lu ñeel waxtaan woowu yi fii ak booba nag jàpp naa ne Ousmane Sonko dina nag génne wala mu jébbal ma mboolem rapport yi nga xam ne wax na ko ne daal def naa ko ci réew mi ak itam ay mbir yooyu yëkkati na ko tudd ki sama jëmm ji waaye itam mbooleem li muy wax en tant que ilimaani jëwriñ bi ma ko nekkee ak sama diggante kii jëwriñ ñi nekkoon doon liggéey ci sama gouvernement ak yañ ci yëkkati am naa yaakaar itam nag rapport yooyu mu doon wax sama jëmm ji yëpp dana nag andiwaale luy firndeel loolee mu doon wax maa ngi ciy am yaakaar lu bokkul loolu itam jàpp naa ne itam war nañoo mën a waxtaane yeneen nag ndax moom sax moo daal di proposé ay sixième di loo xam ne nag lu doy waar la ndax woote débat ba noppi ne kat lii laa bëgg ñu waxtaan ci donte nangul naa ko loola waaye nag loolu daal jàpp naa lu doy waar la waaye gis naa ne nag mën nañu yaatal waxtaan wi ñu waxtaan ci yeneen question yoo xam ne ñeel na yitteel na suñu réew lu ñuy wàllum économie finance publique pouvoir d'achat emploi finance publique wala pouvoir d'achat muy am askan wi emploi wala mu liggéey liberté publique institution justice ressources naturelles inondation éducation santé sécurité diplomatie ak yeneen yëpp yoo xam daal ay sujet la yoo xam ne yitteel na askan wi ñu waxtaane ko loolu jàpp naa daal war nañ ci waxtaan ngir nag xool yan solution lañ cee ngir askan wi waaye daal ci gàttal rek gis naa Ousmane Sonko namm na ma te nam gi ma namm soo jëmbu ji xeebu ji lu jaadu la kon nangul naa ko ñu waxtaan di am yaakaar nag tam waxtaan yi buy ñëw dana nag andiwaale yenn ci rapport yi muy faral di wax sama jëm ji ne daal lu ma def la wala muy faral di tudd ay mbir ci réew mi ci doxinam di ki tudd sama aw tur kàddu yi mi ngi bàyyi ko ci Amadou Ba président de la coalition jàmm ak njëriñ. Ousmane Sonko moom itam génnaat na wax ginnaaw ba Amadou Ba génnee wax ni d'accord na ngir débat ak moom Ousmane Sonko da wax ne kon ci parti bu gëm daal nee na kontaan naa ci nangu gi nga xam ne Amadou Ba nangu na ko ba annoncé daal ne noppi na ngir waxtaan ak man waaye nag doxalin wi am na ma ci xaw a jaaxal mooy Amadou Ba daal daa bàyyi ba rumeur yi interdiction débat bi te général ñu ne kon moo ko daal def moo tax mu door a génn wax ne noppi na maanaam daal baa ko invité waxul bàyyi ba ñuy wax waxi débat bi du ma nekk ndax général da koy tere mu door a génn wax loolu daal nee nag xaw na koo jaaxal ci mbir mi waaye itam nag boole ci itam ay conditions yoo xam ne ci la daal bëgg débat bi amee ko mu ne nag yii nga xam ne moom la ñu wax ci général ne moo nar a gàllankoor débat bii lii ay mbir la ay dispositions yoo xam ne yu yàgg la yoo xam ne yàgg na ànd ak général yoo xam ne Ousmane Sonko daal jàpp na ne dafa méngoowut ak jamono léegi la mu njort daal mooy loola wurtutee kon débat bi am naam ya ñuy wax lu am la waaye nag yooya ay dispositions yu yàgg la ci général kon jàpp na ne daal loolu warul mën a tere li nga xam ne moo di débat bi kon daal di am débat bi war naa mën a am ñun ñaar ñëpp ñu toog kenn ku nekk indi sa ay argument ci kanamu sénégalais yi waaye itam di leen xamal ne di ko xamal nekk itam ne daal yi nga xam ne ay gàkk-gàkk la ci doxalinam ci wàllum session tama ko koy waxal loolu yi suñ toogee waxtaan dina leer mel ni mandarga yooyu nekk ci bàyyi ma bii nga xam ne léeg-léeg bàyyi ma yi nga xam ne mel na daal mbaam ak fas wala bàyyi ma boo xam ne day niroog mbaam tey lii weex lii ñuul la cay weex la muy fëse noonu mu fëse kon suñu toogee waxtaan gàkk-gàkk yi am ci doxalinam noonu lay fëse lépp kon dana daal di leer des na ko documenté des na ko andi te itam dana nekk itam document yu officiel yoo xam ne itam ay rapport yu ko firndeel mi ngi fi maanaam daal ci gàttal bu ñu toogee waxtaan moom lépp lu ñu wax ne def na ko dana fës ci Sénégalais yi daañu ko xam kontaan naa nag ci nangu gi mu nangu waxtaan wi waaye li ma ci xaw a jaaxal daal mooy bàyyi ba ñu wax rumeur yi interdiction bi te ne général da ko nar a tere mu door a génn wax daal loolu xaw na ma cee jaaxal loolu kon mooy tontu Ousmane Sonko ci li Amadou Ba wax léegi. Sénégalais yi ñi ngi tàmbalee xam ndànk-ndànk ne dañu leen doon manipuler kaddu yi bawoo ci Barthélémy Dias tête de liste bu coalition Sàmm Sa Kàddu nekk itam maire de la ville de Dakar Barthélémy Dias dellu si waat ca nañu ko xamee woon ci wàllum politique ay kàddoom kon di faral di ñagas lool moom mii day ci kàddoom fan yii gis nañ ko ci mu fës bokk na ci nag la ko gën a waral mooy jàpp gi ñu jàpp Bougane Gueye Dany dafa jàpp ne daal moom Bougane Gueye Dany mii ab otage politique la démb ca télévision 7TV kon wax na fa lu bari ci jàpp gi mu jàpp ne ñi fi nekk daal la ñu nekk jaaduwul waaye itam jàpp ne itam dañuy noggatu mag ñi fi nekk ba tax sax ma ngi leen di woo ci débat boobu yi ñuy woote moom mi ngi koy woote
ba teg ay proposition ci Ousmane Sonko gi yëpp moom daal nee na sénégalais yi tàmbi nañoo nag yeewu xam ne dañ leen doon manipuler rek depuis mars 2024 daal politique dëgg bu ñuy wax ci li ñeel wàllum jëlee fi chômage amul maanaam daal ginnaaw fi ñuy ñëwee ba léegi lenn luy firndeel ne dañuy teg ay pexe ngir fexe ndaw ñu am liggéey amul kon sénégalais yi tàmbi nañoo yeewu ci ne nekkate woote ñii fi nekk dañ leen doon manipuler waaye nag moom nee na beneen yoon nag am na boo xam ne bu sénégalais yi jaaree mën nañoo génn ci jafe-jafe yi ñu dund loolu du dara lu may daal jox kaddu waa coalition sàmm sa kaddu loolu la yëkkati kër see xabaar gi di Le Quotidien lu ñeel mbirum Déthié Fall Barthélémy Dias day nee na état bi dafa xam ne fa mu jëm baaxul moo tax mu tàmbali def ay pexe yu mel ne yii muy def leader bu PRP Déthié Fall démissionné ci coalition sàmm sa kaddu dem fekk waa Pastef Barthélémy Dias daal jàpp ne kon lii doxalin wu doy waar la waaye itam wu ñaaw waxtaan wu mu seqaloon ak kër see xabaar gi di Le Quotidien Barthélémy daal jàpp na ne lii nga xam ne moo daal di am te waa Pastef def ko dara lu may kon opération ngir saboter seen base bii nga xam ne am nañu ko te ñoom pouvoir bi xam nañu ne ñun coalition sàmm sa kaddu am nañu base mu ne li nga xam ne moom la mën nañu ko wax ci mbirum Déthié Fall mooy c'est la première fois ci li mu xam bu fekkente ne juumul ak premier ministre di recevoir kenn ku nekk ci ab liste ba noppi itam defal ko publicité bu mag a mag ca loolee Barthélémy Dias mu jàpp ne kon li nga xam ne moom la ñu def ci mbirum Déthié Fall te ñii fi nekk def ko day wane rek ne état bii fi nekk dañoo tàmbalee daanu maanaam daal seen kattan daa tàmbalee wàññeeku ci kanam bëti askan wi ba tax na kon ñu wut ay pexe nag ngir jéem a def ñu ngi jàpp ne mën nañ leen indil problème waaye itam xam ne itam seen coalition bii taxaw na moo tax ñu def ay pexe ngir affaiblir leen ndax kat maa ngi leen xamal ne ñoom yemuñ ci lii de ñoom fi mu ne nii dañuy def ay pexe ngir jéem a déboucher ay maire ay élus locaux te itam loolu lu ma leen mën a xamal la waaye nag maa ngi leen di assuré ne kon daañu trompé wu ci seen stratégie bi nga xam ne moom lañ daal di teg ci gàttal daal nee na lii ñu tàmbalee jikko la junu jël ngir xam ne coalition bii fi taxaw sàmm sa kaddu mën nañ leen indil jafe-jafe moo tax ñu nekk ay pexe fi mu ne nii ngir jéem a daal mel ne kon jàpp ne lii ñuy def mën nañoo wàññi seen ab baas képp moo tax ñu def li ñuy def. démb am na ay rumeur yi ñu doon fësal doon wax ne parti réew mi bu Idrissa Seck kon dañoo fas yéene jàppale waa Pastef loolee day ab communiqué génn na weddi ko communiqué bi ki ko signé moo di Makhtar Seye mi nga xam ne mooy secrétaire général bu parti bi ñu sukkandiku communiqué ci waaye seno yëpp mu wax na daal loolu yi dara amu ci xabaar yi ñuy fësal di wax ne waa réew mi dina jël dogalu jàppale waa Pastef loolu dara fondiwu ko ay rumeur kese la dara amu ci